mbokk yi ginnaaw ba ma leen néew di leen dara jàmm ci yéen seen Johnson 220 ans les joueurs Abdou Diallo et Kouyaté xam ngeen ni dañ jot ñu woon àggale match contre Hollande ginnaaw loolu fédération bu sénégalaise de football jot na communiqué ginnaaw bi yooyu di defee ay examen kii di Abdou Diallo jàpp leen ni moom dafa génn ginnaaw bu mu amee woon ay crampes musculaires te mi ngi suivre un circuit de récupération dina mën a reprendre entraînement yi àllarba bi kii di Kouyaté bu mu defee ay test IRM li muy wane ni mooy que moom dafa am une discrète inflammation musculaire au niveau de son ischio-jambier droit donc moom du mën a bokk ci joŋante bi ñu dëgmal maanaam suñu compte Qatar mbokk yi di Moussa Ndiaye ginnaaw bi ñu remplacé Sadio Mané moom nañu jox léegi mu sol numéro 10 bu équipe nationale bu Sénégal ñi koy ñaanal yàlla mu jikko équipe bi.